Bye.
ma
Yeah.
Badana jaye
wa
muy Tawfekh ju rëy kenn xamul fu mu yem. ngir jot sunu ay vidéo dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi di jot toutes les informations nationales internationales dans tous les domaines secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production. Lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.